Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ami internet yi ñuy seetaan ci Dakar Plus ak Rewmi Net ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di kontaan également si jàkkaarloo bi comme ça su nekk rek ñu leen koy defal di xool li leen di neex ñu di leen si doxal tey nag ma indi leen daanaan ku spécial koo xamante ni Sénégal la ñëpp xam nañ ko waaye tamit mën naa ko woowee xaritu jeeg ji wala mu woowee ko tamit xaritu góor ñi na ki nga xamante ni moom moo di Soxna Mbodja Mbaye Tata Mbodja ginnaaw bu ma la nuyoo bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan ñu xuus rek ci waxtaan bi nuyu naa la Tata Mbodja. waaw bu jigéen maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax la wax nag mbaa waaj nga bu baax. waaw. da nga naan xaritu góor ñi. xaritu góor ñi ak xaritu jeeg ju ndaw ji. ñi bëgg seen i jëkkër te bëgg sëy. d'accord. waaye ñi nga xam ne tarkaal la. dañ maa contour. ñooñu nuyu ma leen. Tata Mbodja am na ñu la compte nga yaakaar. moo ma jaaxal de bariwul de. est-ce que dañuy làqatu rek dañuy làqatu dañ may yër ndànk de ba pare di ma contour. ndax mère bi dafa caga quoi. mais xanaa xamoo ne taabu jigéen. sëykat dëgg bala ngaa mën a sëy dëgg doon caga. dëgg neexul mais sañ nga ñu wax sañ ba pare doo ko puus loolu. maa ngi lay fay bu baax di la nuyu fi mu doon nag maa nuyu rek sama yëpp ñambax dégg loolu ma daal di bëgg dugg rek daaj ji bunt yi maa ngi lay ziar bu baax ni ma sañ nii damaa def rek. macha allah orange bu la rek sànni. musóor bi sa musóoru nga def. damay gëmm sax di musóoru di nelaw nii di musóor. macha allah yooyu lay def. bëgg naa loolu. itam jeeg bu ndaw xanaa xam dafa war a jàngantu musóor. bu baax. des fois da ngay natt sa bopp taxaw ci seetu. jël sa musóor tas. di musóor di tas. ba ni nga bëgg mu mel ko nga mel ko. des fois nag da ngay natt sa bopp sax taxaw. xool sa ginnaaw. xool sa dënn. tëggal ko xool ba xam yaa ngi ci poids xool sa poids. loolu olof naan peese nga sa bopp ba xam sa poids. kaay tiitoon merci beaucoup. d'accord des fois jeeg di natt boppam. jeeg di natt boppam lu am solo la jeeg ci biir këram lu ko neex da ko war a def. alors Tata Mbodja dis-moi ñu gis nga opté li nga xamante ni moom moo di waxtaan ci sëy ak nit ñi sëyee lu tax loolu. xanaa rek nag bëgg réew mi jubbantiku. d'accord ndax nag taabu jigéen nag fii. yaakaar naa ni. loolu waru leen a def kaa te waru leen a jaaxal ci li ma gis man. kon wax naa ko ci benn site nee naa leen man dañu maa war a encouragé. encouragé ma di ma félicité di ma dooleel. daggal ma sareer ci réew mi. di la fay di ma ko fay ca nguur ga ma koy jëli. di gundaan ndaat ndànk sama kër muy neex. ndax lan ay ma defar ci réew mi daa bari. d'accord xam nga ku nekk li ngay defar. Sénégal gi ñu nekk. ki nekk ak fi la yàlla féetale pour nga di fa bay sa waar. d'accord te man lii may def nii. dafa tënku ci sëy. bokk ci lii téye xale yi. ñi bëgg a sëy nag. te bëgg seen i jëkkër ndax boo imaginer jamono ji may pël. d'accord dafa am xale yu bari yoo xam dañoo réeroon. man tax naa ñu bari fayoon ñibbi seen i kër. dañoo delluwaat. ci seen sëy waaw. man tax naa bi may pël man. ñu bari fayoon nañ ñibbi. ñii tasoon ñibbi. ñi am ak seen i jëkkër problème ñibbi. ma defar ko. samay kàddu moo ko defar samay vidéo gis couple bu meroo toog Jean toog fee Paul toog fee ñu jekki-jekki sama rii sama vidéo jëkkër tëb tàpp jabar tëb tàpp jëkkër foofu neex yàlla bindu la ma tuyaaba bu bëree bëri man yàllaa njëkk a kontaan ci man tàpp jigéen lu nekk la sax yàllaa ma njëkk a bravo dañuy gis say moom mu xaw a garaaw inspiration bi fan nga koy jëlee ak yooyu moom waaw mooy garaay moom kii bee garaaw laaj bee xóot rek d'accord xam nga bi may soog a pël lu ne wax naa ko d'accord soo demee nag tey ba dem ba dugg ci biir néeg gi te parce que laaj bi ñu lay laaj moo xóot ngay tontu muy xóot lépp lu ma vidéo rek question la da ngay tontu daal waaw lépp lu ma vidéo rek question déclaration bu ma nit laaj la ma tojal la ko ne la fii ngay jaar yi ci des may tëdd muy ñëw ma toog ci sama duus taxaw ci sama seet natt sama bopp muy ñëw may tëdd di nelaw di muy ñëw may dox nii ba mu yàgg mun a dagaj sama xeet ma wax ko maanaam fu ne la lay duggee fu ne la may duggee fépp ay ñamax ñam d'accord lu nekk la solo alors gis-gis bu ñaaw bi nga xamante ni Sénégal yi am nañ ko ci te teewut parfois sax dañ ko ci am mais teewut da ngay continuer rek di gën di xuus waaw moo tax ñu xam ne am na fu ma dëgg sama tànk xam nga la lay ragal ko ma fekk ci baar may traîner wala nga fekk ma ci milieu boo xam doo ma nawloo comprendre nga wala ma sol loo xam ne génn danga may xeeb mais bu dee ci kàddu bi nii dañuy def attention bu ñu jugé lii liggéey la ñaata da nga koy xool ci série théâtre tey boo ma séeloo woon tey ma doon tey caga bi mais dama ciy caga nga dox loo ma ci yàmbaa série bi laaj ko ma def ko nga dof ci série bi laaj dof nga dof mais liggéey bu nekk ak li mu laaj mais soo paree yëlëbu yaa ngi sa dund bopp comprendre nga kon bu ñu gis nit ki mi ngi wax lii rek kii moom chaque jour yow xam naa ne chaque jour yaa ngi ci góor ñi xam naa yow di nga dina tëddee guddeeg bëccëg xanaa man yoruma yaram mais soo ma ne jàkk na xam ni tarkal la
maa ngi sëy nag de manqué wu ma ko sa borom kër naka lay dundee wax yooyu noonu moom def ko ay ree sax la ko def ndeysaan des fois ndeysaan dina ma wax loo xam ne ay ree non sama ñëpp lay jaaxal ay ree sax la leen di dikkee parce que man mii ñuy waxal du ma ci lenn d'accord dafa laaj débat laaj wax ok may toog gëm li may wax ko ñambaxi santi ko sama xol jóg yàlla bu dem na ci leneen mais man nii may taxaw di waxtaan nii di waxtaan mbirum góor ak jigéen ci xale yi sëy bu ma taxawoon ci géew nga ne lii rek laa man jokkulante ba mu neex nga ne lii laa man ma def fecc daaneel nga ne lii laa man ma dem ca yaay faajo yëngal samay njeñ takk samay njël ak samay xunjur xanjar gësam nga ne kii yaay faa la nañ ko bàyyi bu ko kenn laalati d'accord fépp laay uppee doomi géwal laa ñu dëbb ma ci kër géwal yooyu nga xam dañ daan toog ci mbedd ñeenti garabu nii maa séquñu ñu fay añe di fa reere di fa ndékke man foofu laa yoroo maanaam këru ngéwal gi daan añe ba pare ku ne poñe sa morom ni sama jabar dàq toogu sa jabar daal di naaw booli dëppe ñuy tëgg sabar yi wéere ñun loolu laa ci ngéwal googu laa jógee moo tax fu mu toll nii dara baka juma na ma maayin lu ma santi dama koy wax doomu géwal nga daal li nga xamante ne moom nga jàng rek mbaay fa la géwal yegg fa la jeexe dëgg neexut alors bu nekk la am solo loo xamante ni si ñu bëri tamit ñu ngi koy rafetlu liggéey bi mais tamit parfois dañuy wax ne que Mbodia Mbaye li muy def nekkul jonge vulgarité la waaw loolu moom chaque jour ma dégg ko mais taa bu jigéen yow tey boo vulgairul nii doo xool sa jëkkër di ko napp ci bët non non il faut ngay vulgaire di def say façon est-ce que yaa ngi may xool barke Seex Ahmadou Bamba laa lay giñal yow imagine tey di nga toog nii rek nii ni yàgg rek ak Omar mii rek nga xool Omar nii ci salle bi ni ngeen xoolante Omar def naka su dul noonu xanaa xamoo des fois góor dina toog ak moroomi góoram tey fréquenté la sa xariti jëkkër ñëw tey jii nga toog ak sa xaritu jëkkër ak sa jëkkër am na mu doxale loo xam neexu la da ngay def nii mu comprendre waaw loolu maanaam geste bi daal signe bi ok loolu mooy vulgaire ci la bokk waaw d'accord des fois nga xool sa jëkkër ci mbooloo war koo woo taxaw nee mu taxaw nii nga xool ko ci bët rondeel mu déplacé wu mais am na ñoo xam ne dégguñu de merci beaucoup moo tax boo vulgaire doo ko mën waaw mattu lamsal jël say cër di ko wuñ ndox mi toogoo sa jëkkër dem ci géñoom ni ko tegg sa loxo mel ni ko yiti ko ciy nelaw boo vulgaire doo ko mën tegg sa loxo kay waaw fi doon saal bi ma toog lu ne mën na fee xew nga dend ak man nii ma annoncé guerre bu yomb fi ma toog d'accord te yow mën ngaa toog ci saal bi nii 10 personnes toog fi te kenn du xam lu xew te dama naan bëri sama jëkkër topp ma ci saal bi lañ toog di waxtaan sama loxo bii liggéey li muy liggéey fi ma toog ma liggéey kon ndànk sa tubay jooju ni bëri jóg nga topp ma loxo bi laa la wax de bii nii du lekk doo fi mu toog nga ne si porte bi barke ngay Sëriñ liggéey Bamba fii nga toog nii say xarit toog fi ma soxla la man su ma neexee liggéey ko loolu mooy doo ko woo mu koy dégg du ma la woo sama loxo laay liggéey d'accord nga dem jàkk xool ma xool la geste bi ñu piisante ma mat def tuuti sama baat bi nii nga xam ne Mbodia damaa soxla ma ni bërit nga def gars yi maa ngi ñëw ko boo vulgaire doo ko mën maanaam vulgaire bi ngay rayee ka gajjee ka wéqee ka matte bokkut ak vulgaire u caga pour nga caga ci biir néeg il faut nga vulgaire mooy sañ def mais kuy wax ci bët di wax ci làmmañ di wax ci nopp sa loxo bi gaaw lool des fois nga gis sa jëkkër ni ci buntu néeg bi muy ñëw ngay génn ànd ak moom sànni sa loxo fu sori ni ko nikk ba mu xam ne déggoo ko nga bàyyi wiccax gesuwaale mun na yow lay def di nga ko pardon de cette façon waaw sama caméraman yaa ngi mu taxaw ni tekk di science est-ce que dafa am loo xamante nii il faut nga vulgaire pour nga liggéey ko ci góor il faut nga woo bët imagine tey sa jëkkër ngay ñëw moom mu ñëw sortam ngay dugg ci néeg bi nii dajeeg moom xam ne yaa ngi koy sénti nit néeg bi muy ñëw sa loxo bi nag gaaw gii lekk dong du lii ni muy liggéey lekk ci gën a tuuti nga dajeeg moom nii ba xam ne yaa ngi koy nga ni nikk micro bi bii ma yor nii téye ko waaw boo ne nikk micro bi daan la nii ko avancé jëm ca waañ wa bàyyi ko muy séance boo vulgaire doo ko mën loolu noonu soo ne nikk micro bi dafa am looy bàyyi ci moom dafa waaw day xalaat d'accord boobu lay wax ba dugg ci tubéy ji danaan teg moo tax guddi lay dégg bëccëg gi jéeg bu yeewu dëgg du xuloo bëccëg guddi ngay xuloo d'accord ngay laal tubéy ji yëngal ko ba tubéy ji yëngatu nga toog di wax leneen muy dër mais taa Mbodia li ngay def nii amul benn impact bu négatif non parce que nag ñëpp ñoo lay seetaan ñi am jëkkër ñi amul jëkkër xale yi bar xoolal Sëriñ Bamba rek laa gëm nag ñu jub màggal ki lu man la wax mu am man ñi ma bañ ñoo may dàq seetaan ah bon man li ma wax dafa neex dafa neex moo tax góor ñépp ma bëgg boo ci tànn ñi ma bañ kenn lay dooni ñaar yow la ñuy topp looy waxal xam nga lu tax li may wax dafa neexut a wetti te lépp ci mbirum sëy la
xam nga tey bu fee xam nga fa la mu nit doon xeebee man na fi di wax leneen loo xamante ne amul bopp amul genn mais man li ma lay wax boo ko trouvé ci biir sëy gagné pire góor ñi di ma bravo naa ma yaa jubanti sama jabar am na jigéen ñu may laaj sax naa ma taam ngoo taarkaala ñun lii nga ñuy wax ni xamuñu ko woon jigéen ñu bari xamuñu woon tooy xamuñu daanu maanaam ku ci yaramam daw mu mun a yàcc balaak moom am na ñu bari ñoo xam dañ daan bàyyi góor ñi rek di liggéey bi rëkk ba réer nga di sëmm ne armoire bi maa ko fi jële man la buy bu tëjul du am njariñ door fayu ku ne xam nga ko la man fee de suuf teew ta fayu te loolu lépp ci liggéey bi la ay position ci sëy bi la yooyu noonu dinañ ci ñëw sax waaw léegi nag yooyu yëpp noonu tant que nag ñi woo sa jëkkër affronté ko wow bët doo ko def parfois dañ lay dégg ngay wax préliminaire ci sëy mooy la mooy yu neex rek de sa temps rek comme di ko defee nu ne décortiquer ko mbokk internet yi lay seetaan boo fi yëngalee dootoo ko defante de xëy ñu tafate ma ci màggal Tuubaa la ne xam nga dafa am loo xam ne temps la taaw bu jigéen am na jigéen ñu bari ñoo xam ne xam nga lu seen problème biir néeg man góor ñee wax ak man fi doon ba ma pëllee ba léegi mboolem jigéen ci jonge woon rek sa jëkkër xeeb na ko la nga doon def dana ndekete man dundu ma dara lii mboo di woon di wax ne xaaj bi yëpp dundu ma ko góor da nga koy miinal jur góot doo ko ginaar capp teen góor da nga koy miinal loxo ci nopp waaw doo ko gaañ non baaraam bi dafa mën a liggéey mais baaraam dis na de wala déedéet dafa am na muy duggee dama ci baax mi di dañ koy wënde dafa am fu muy dugg non man nag wax dëgg fa yàlla tey moom am naa gan bu rëy gis nga dunq ginaar jeeg warul toog te amu ko yaa ngi dégg beneen bi ci des góor dafa war a miin dee wax ak moom ndànk góor dafa war a miin boppam nga di ko miin di jeex say loxo di làmb di sob daal fu ne góor dafa war a miin say tuñ di ko xool di ko santi ndax góor gu nekkal lay daane ci jigéen d'accord am na ñoo xam tuñ moo leen di daane ñii bët xoolu saay boobu moo leen di daane ñii dënn ñii ginnaaw ñii kanam ku nekk lay daaneel moo tax dafa am temps boo xam da nga ko war a def ci sa jëkkër ba am loo ko marqué loo xamante ni fi doon loo mën a moo tax man la jigéen mën naa mel nu ne waaye réew caga mën kaw laal kenn du la fase da ngay sëy force ñaata góor nga fi gis seen jabar ñu fay dem seen kër ñu dof ah bon boo mënu togg mën nañu ko démerder mais kaw lal bi nga koy jox góor ba muy gàll foo dem da lay jëli mais tànjoo togg tamit si la bokk di wala ankay ci la bokk mais xam nga tey ji ni ma la ko waxee tey ji lal kenn mënu ko remplacer kenn xam nga am na jigéen ñoo xam tey mënuñoo togg ci kër te ña fa togg di sëy ndax seen jëkkër jël na koy togg ci kër ga ñu koy fay parce que bëgg nañ seen jabar ku nekk ni nga centré sa couple mais man taamu naa ci sa loxob jabar ji nga miin ko mu lay toggal mais kaw lal bii kenn mënu la cee wutu yaa ko war a mën a liggéey moo tax am na jigéen ñu ne yaa ci kër defuñu fa tous mais kaw lal bi lañ mën ba tax seen jëkkër samp leen ci kër gi kenn du lañ tudd yaay ju la ko ñawe xañ ñu dégagé la mais da nga bëri wax quoi yaay ji naan dañoo liggéey sama doom bi kenn liggéeyu ko kaw lal bee neex la muy saf kaw ko macc ko xam ab jeeg day caga te ki la dàq sëy moo la gën a xam bànneexu góor d'accord ay yër dellu yi sëy samedi tëbal dimanche tëbal lundi tëbal mardi non may ma foofu tuuti ki la dàq sëy moo la gën a ki la gën a ñime góor moo la gën a xam moo la gën a xam bànneexu góor maanaam bala nga xam góor dëgg neexu góor nga roode waaw roode mooy cin loo sansol boo ko jëndee bees te tegoo ko ci cin ba mu sens tegoo ko ci fourne ba mu sens bu xasee ba tàmm boo ko rusee muy nelaw boobu lay continuer ba korom yi màgget mais boo ko sensalee ba mu sens nga rusu jën wi mu tëb nga ñuulug mu baax léegi nga sibeet tey soor yàq dëj loolu mooy am jëkkër di sëy ba roode bay toog di sentir toogoo sa jëkkër di ko sentir am di sëy lu bëri daal waaw mais loolu noonu est-ce que tamit du leen di parce que benn jigéen ak benn góor ci kër ku góor mënul ci tus rëgëj ba defaral sa bopp rek jigéen da ngay defar sa bopp xale xanaa xamoon xale tey ñoo mun raxasu mënuñoo toppatoo sa bopp moo tax xale góor yi bari naa la jigéen ñi xale jànq ñoo salte parce que mënuñoo toppatoo seen bopp est-ce que xam nañ aussi tamit li ñu war a toppatoo seen bopp waaw yooyu noonu dara umpeetul da nga leen lu peesu ay saf-safal yi ngay def sa kanam saf-safal ko ay maanaam yi ñu daa utiliser nga xam ne góor gu boo ko utiliser tàmmee utiliser ba mu yàgg góor bu la tiimee day mel ni yàbbin baa ko fi jëlee dañ ko doon jaay comme dorog jamono ji may pël ma def ñetti vidéo ñëpp yàqule ku ko doon jaay lambale nga ndax boobu xale yaa ngi cancer di feebar te loolu moo ko doon andi waaw te bis boo ko noppee des yaa raw yàbbit jigéen dara du xolal raxasu saabu ordinaire ba saf sàpp
raxasoo saabu ordinaire ba mu set nga mbàpp sa kanam ba mu wow nga afal boo demul fenn tëmbalal ni mu baaxee ci góor noonu la baax ci jigéen kanam day naay yi bañ a jiital dara waaw d'accord demoo fenn yaa ngi sa kër boo demee bay génn bu la neexee nga jiital li ngay jiital nga dem te ñëw d'accord comprendre nga li deuxième fois bi boo gisee say règle ba pare defal sa saabu ordinaire droité sa bopp raxas sa kanam ba mu set nga bàyyi mu wow mais boobu rek lan la may nga raxas nga droité sa kanam comme pare nga say règle boobu rek lan la may nga def 2 doigts raxas sa kanam ba mu set mais bu dul loolu saa yoo sëyee raxas sa kaw kanam ba mu set bàyyi ci biir d'accord la fa ko góor ka di bàyyi moo lay aar ci feebar yi mooy tooyal sa kanam mooy tax nga neex ah bon waaw ndox moom fay bàyyi noonu imagine na ndoxum góor ni mu mel dafa di tax non man xaw ma da nga fàtte moom xaw ma mosuma xam di nga xam comme jigéen nga te toolu nga ci di nga xam yàlla baax mais na. bis boo demee ba nga xamante tey sëy nga moo tax li jànq di gis ak li jeeg di gis du benn du benn ok tey boo sëyagul ay perte balance yu ndaw ndawaan yooyu ngay gis mais boo xasee ba sëy dafa bëri bagage yi bari yoo xam ne moom moo lay feeñu sa biir kanam moo tax yooyu noonu boo demee ba sëy il faut ngay fagaru di raxasu ba set di mapp sa kanam di xool sa bopp di nga dem ba sëy 40 ans xale bu ndaw ngay doon am na xale yoo xam tey 20 ans lañ am boo seqee ak ñoom xeeb leen sa lépp daan mbëbëx ci biir parce que mënuñoo raxasu dañuy dem ba ubbeeku ci raxas bi waaw kay ci la ñu ubbeeku. waaw jigéen bu dee topp moom mën naa sëy ak jëkkëram heure bu ko neexee du ko wàññi dara moo tax mag ñi boo mësaan am borom kër bañ jël la jànq dañ lay lël parce que ceet googu tey ñu bari ci la ñuy fausé góor boo ko ragalee nan nga yëgee bànnee xam nan nga mën a ceetoo tey tëdd tey sa jëkkër jël la nga tëdd fa 3 jours jug dem sa yoon xëy boot sa saak dem liggéey dangaa war a tëdd sa jëkkër di liggéey di wàcc ngeen ciy nekk midi 1 heure 2 heures 3 heures ceet la bu la xasee rëcc c'est fini góor ceet nga tojo bopp bi ceet maanaam si sëy si bu bees waaw bi boo sëy ak moom nekk ak moom tey di sëy ak moom di wéet ak moom lu bari di nga dem ba di nga fa trouver lu bari ci ngay xam li mu bëgg xam li mu bañ xam li koy daaneel xam fi nga ko mën a yegg foofu na ngay continuer ak moom di dund ak moom loolu mais benn góor ak benn jigéen ci kër ku góor mënul ci yow tus na nga mën a toppatoo sa bopp di raxasoo say saabu di naan say al dànqe say ceeb tey naan ndox mu bari jéeg buy sëy day naan ndox tey lekk kànja tëmbal da lay tooyal des fois boo nee bay tëdd waaw des fois boo nee bay tëdd yëngal sa meew mu sedd guy jol ko naan tëdd jigéen balaa neex dëgg tooy boo woowee doo neex doo yëg dara te ku góor ko sax ngay gën a sonal ah bon xiiti gudul jeex dañuy découragé doy na waar góor jigéen ji tooy rek ko jaaxal en tout cas daal doy na waar de toute façon moom waxtaan bi am na solo mais tata Mbodja yaa ngi dangaa mel ni ku réer de damaa réer non man ñi mee ma yóbbu damaa jommi lii dama kaa musul gis damaa sonn damaa jommi takkal fit bi léegi mu jeex point faible góor ak bu jigéen naka lañ koy xamee ci nit ki comme maanaam tey nga am sa partenaire nga bëgg xam point faible am wala koo xamante ni si sa kii la nga maanaam koo nga bëgg xam point faible am daal nooy def ko xam ko point faible moom fu la lay ñëwee ku nekk li lay daaneel am na góor ñoo xam ni mën nga leen a fowee ba sonn ñu yëg seen bopp nga ni joxeet seen weenu gauche bi ñu wadd ñu jëppeelu bi weenu gauche leen di daaneel ñii weenu droite ñii dee ngay ree mbaa duñ cee bokk ñii weenu gauche cameraman yi dañoo saay saay ñii weenu droite leen di daaneel ñii fonante moo leen di daaneel d'accord comprendre nga ñii yegg la feneen moo leen di daan ñii sexe bi dugg ci beneen sexe bi moo leen di daaneel ok ku ci nekk ak sa point faible même jigéen tamit am na ñoo xam mën nga leen a yegg fu ne duñu daanu ba am na foo xam boo leen fa laalee ñu wàcc kon point faible moom day wër rek te nag pour ñu xam tamit ne point faible justul fenn kese parce que waaw mën na changer à tout moment mën na changer ndax yow mënoo tey viser rek kii ween kese koy daane nga yem ca ween ya rek bu yàggee ween dootu ko daaneel ndax sooy xool jigéen bu roodeegul xale bu ndaw nga takk ko foo ko laal yaram bi daw nga gis muy vivre parce que miinagul bokkut ak jeeg bi ñam Dakar macc mu tard lekk ba jëg ak suul nga bëgg koo tiim tey léegi wàcce ko léegi bokkut kon ki soog a dugg ci métier ak ca yàgg duñu benn comprendre nga kon nag ku ci nekk sa point faible fa lay daane mais da nga fexe yow ba boo ko amee nëbbu ko ba waaj a yegg la fa nga soog a xam parce que foofu ngay gagné ndax bu dee góor mënoo toog naa ko sama point faible fii moo may daanee ndax des fois xale bu jigéen woo man wala sama góor mu jël ma suuf tata man sama jëkkër damaa xamul fu koy daaneel mais da ngay mën a sëy góor ta xamoo fu koy daan da ngay làmb rek waaw da ngay làmbatu des fois da ngay jël sa loxo di ko ciwu fenn nga gis mu non góor fi koy daaneel ba fa laale nga gis mu xiin day wàcc bëti man damaa xamul xam nga la ma jaaxal xale tey góor ni mu yombee jàpp ak ni mu yombee nax ak ni mu yombee xale loo ci biir néeg te yow mënoo yegg foofu sa jëkkër moom pour lan
mais parfois tamit dañ dul xam am na ñoo xam ne dañuy teel a sëy tellement que duñu xam duñu maîtriser góor. mooy timide moo tax nag ma arrangé leen. boo gisee jeeg ji daw yëpp dugg sama biir groupe. nga xam ne li may wax ku ma ko xeebal yaa ngi xeeb lu rëy. li may wax kenn mënu koo dindi. parce que am na xale yoo xam ne ndeysaan ci lëndëm gu métti lañ nekkoon. yow sama émission samedi ci guddi sama groupe. mari day taali. lii sax maa ngi koy woddu sama groupe ci digg bi lay jaar. doo ko wodd da ngay ñuy poser question ci suuf ma lay tontu ci kaw. ñëpp di audio boobu nga téye ko gàdde ko pour sa jëkkër loolu ci groupe WhatsApp bi la yem wala waaw sama groupe WhatsApp. TikTok bi du non TikTok non non. d'accord sama groupe WhatsApp man. samedi ba samedi lay dugg 21h ba 22h 1 heure de temps. nga posé ma question ci suuf sama jëkkër lii may def man la defe ko nii. mais caay-caay goo yaakaar man dinaa leen ko wax ci biir groupe bi pour ñu jàngee ci man damay jàngale. su may caga maa moom sama bopp xam naa fa ni cagatoo xam naa fa ni defe yu baax yi. comprendre nga du ma dof. Sénégal gi laa dëkk fi laa juddoo. kon su ma dee caga man te moom sama bopp. toll ci cagat taal kàlla toll nag noo xam ne ku ma gis bëgg ma. góor gu ma fëgg nga tëjjil ma di da ngaa fàtte. ku ma ni kaay doo ma wuyu. kon ma day caga di caga bu jar nag. laay doon kon. koo xam du traîner. mais su may cagatu sama kàddu la ñuy dégg. kenn fekkuma ci naka su dul noonu mais sama kàddu gi maa ko moom xale yi daw wut si ma pour réeroon te bëgg ku leen dimbali. mu jaral leen ñu fay dugg te man yoruma groupe booy tab rek ba tax de da ngay fay dugg. maam da ngay inscrire daal da ngay inscrire boo adhéré wul doo dugg. kon boo adhéré woo dugg te am na beneen bu ma tijji bu tudd jéggi dayoo. booboo gën a garaaw. jéggi dayoo moom doy na waar. jéggi dayoo day garaaw. booboo gën a xóot te mooy gën a garaaw. man damay liggéey. ñiy wax nag nan wax ndongoloo nee rek kiy wër di wax ak kiy liggéey du ñu benn. comme ma bëgg a siise ci nii yaa ngi ci erreur. maa ngi sama kër toog mais lu ma bëgg wax dama koy wax. tata Mbodja sa doom yi naka la ñuy dundee li ñuy wax ak tamit suñu génnee duñu ne seen yaay mooy wax lii wala dara ak sa problème yi nga xamante ne amoon na fi yooyu yëpp nan lañ koy dundee. man dañ maa ñëwee tudd man koñ bi ma dëkk nii sa doom yi non yow man waxuma samay doom rek de mais koñ bii ma dëkk rek gis nga ma gis nii noonu laa panke nag te naqari deret bëri histoire la mais waalo bu ànd ak géwal du ma bàyyi daara loo may wax sama ginnaaw lay doon waaye Mbodja mu muusoo ñetti meetaram daaneel ceenam fii ci dindi baatam bii tëgal ko romb la ñi ma woo maa xool man moo tax ñu may bañ moo ma jaaxal ndax man su ma génnee góor ñaa ngi may apprécier jigéen ñi ma apprécier kon man fi ñi ma bañ fi ñu ne fi ñu féete moo ma jaaxal samay doom nag ci laay ñëw man am naa doom is bu joo xam boo ñëwoon fekk ko fi doonu Mbodja ko jur waaw xasida Sëriñ Tuubaa rek moo nekk ci loxo ma sama rakk bu góor naka noonu fii nga ma fekk loo ma fekk mooy taal bi sëñ Bamba man mais li may wax man daa yàq dara sama diine ji faatuma waxtu maa ngi def li yàlla santaane lii nag liggéey la bu may def su ma génnee romb la ñi ma woo maa tudd samay doom man yilifuñ ma ndax saa yi may vidéo sama jëkkër a ngi toog sama wet may vidéo ne ba xëy mbaay mi ngi fii toog kon lépp lu may jàllale mi ngi koy dégg comprendre nga samay doom nag xam nañ ma man ndax yàbbuñu ma sax yàbbu naa ma yaay nangam te ñoom it yaakaar naa am nañ caractère goo xam ne kenn du leen dab naa ne seen yaay lii ndax xam nañ seen yaay day liggéey damay liggéey ku nekk liggéey bala yàlla jox ñii ngi jaay ñii di jënd yow nga opté wax man ma opté lii parce que dama ci gis sama bopp ba pare gis ci ni maa ngi ciy dimbali ñu bari même bu dul man maa ngi ciy dimbali lu bare des fois magum jëmm woo la koo xam ne yéenay maasay at wala mu mag la tuuti ni la dama am ak sama jëkkër problème bii nan laa ko war a mën a régler te fekk timide na ba du sa wàcc jëkkëram ndax rëy na parce que ku nekk ni la yare man la tëlal buntu bi daa jël buntu bi nee ko nii ak nii nee ko nii nga dama noonu moom taa Mbodja moom mbaa du ma jànni man la non nee ko lii laa bëgg nii ak nii paa nangam ak nangam bu ñëwee def ko nii taaj ko nii waxee ak moom nii man ma gis ko topp jëkkëram ba fekk koo gel moom bu ba di si doxante ji ànd moom te dem doxante ji dajeeg jëkkëram mu taxaw ak benn gel nii mu ñëw barke Mouhamed jabar joroon doxante ji dajeeg jëkkëram mu ñëw ak ki jooyam ci téléphone te déplacé wu ma de sama téléphone laa koy réglé tata Mbodja man damay dem ndax maa ngi dajeeg moom ak benn gel man ko cantal meeni bee si ku ci am ñu doxaan boo demee ba ngay dajeel xamoo lu mu doon mën na ko dàq doxaan sax nag tey ku la wóor ne gelam la gel bi ci koñ bi la dëkk naa nga ma gën man ko régleel comme ñoo ne ba nga wax ceeg moom mun a am ko na wax ji arrêté munoo ma ngi ca balcon ba sëpp damaa mere man ko demal summeeku ji laal ndox xëeñ sa lu neex ëmb du tey say demal nu mu tàmbali man kii ñi moo ma kaa laal de mais ëmb tamit di sëy bi compliqué yépp ne fi diigal lan mooy diigal xale yi ñoo tax ñu leen di xotti koo ci gis ñoo peere ko ñun dañuy sëy léegi jug wasin barke Mouhamed sëy léegi jug ami doom léegi suñuy temps nga gis yow nga ëmb am 3 mois arrêté sëy ba koo ci gis ñëpp lañ xotti seen biir yi ñaari doom la ñuy am arrêté dafay faciliter waaw sëy bi docteur sax la ko gën a bëgg pour nga di ko def
comprendre nga ma ne ko dama nga naxtaan ko mu sëpp ko ca balcon ba di naxtaan ba jëkkër ja wàcc tàmboo ji wàcc ne mi ngi ci néeg bi léegi nu may def man ko demal loo sol mu ne ma benn robe bu yaraax noonu man ko dangaa xeesab dangaa ñuul mu ne ma damaa ñuulaay bu rafet rek man ko demal yow na loxo bi dem rek loxo ba dem mu réglé ko mu xëy na tàmboo ji billaay doo nit barke Allah ji Fàllu Mbàkke taw bu jigéen li may réglé ci réew mii ci sama kawlal bii may tëdd wala ma des fois mu dëgër ba dëgër ma soo sama daal man jël taxi gaare sa buntu kër réglé situation bi soog a dellu man damay réglé situation bay dugg ci hôpital yi di réglé ay sëy man kon man nañ ma bàyyi nii te di ma ñaana ma gudd fan tey wax looy wax ren ba déwén ci xasale ci nu ne ngay continuer di wax am na foo dëgg sa tànk sama ceeb bi kenn nii na lu ko nag ku bëgg ma wax fay ma salaire nga daal di bàyyi wax waaw ku bëgg ma tëj sama gémmañ gi rek nee ma tëjee sa gémmañ gi te weeru dee ma fay la mais comme maa ngi liggéey lii di ci gis sama bopp jaamu yàlla yi di ma ci dimbali nit ñi di ma ci teral yow tamit lan lañ bëgg man ma noppi doo tëdd fii nag léegi lemu ban sens la am nañ ma bàyyi may wax kuy woddoo làmmañ ba noppee def la sëñ Bamba laa gëm comme laa bëgg alors dama lay dégg parfois si say wax ngay wax ni jigéen ñi nañuy sàcc seen jëkkër yi sàcc sa jëkkër mooy la ñoo gis sàcc di daaq dafa neex sàcc sa jëkkër nga moom mooy li ma la expliqué fii léegi fekk sa jëkkër sëpp ci balcon bi nga yor sa loxo d'accord mu gees nga taf ko ci balcon bi def ko sa ñaari riitare kanam yi neex la riitale fekk da nga ko sës nii ci balcon bi nii balcon bi day liggéey balcon bi waaw bu fekkee góor mu sëpp ci da nga koy roxe ginnaaw korosé ko d'accord wàcce sa loxo ci ndiggali tuuti mu geesu nga tourné ko góor xamuñ ci boppam leen ki caga rek la mën a defal ah bon loo yaarame boo amee jabar ci caga doo ko yemale kenn maa la wax lii jox ma loxo bi yaay champion bi kay barke si Ahmadou Bamba jox naa la loxo bi xoolal muurul ba di kamaj soo amee kuy daj sa buntu toj sa njàpp doo ko yemale kenn ku ko tudd nga jóg loolu rek sàcc la yoor fii xam nga saal bi du ne d'accord waaw yete mën nga fee dëgg sa jëkkër sàcc ko sàcc bu neex loolu mooy des ci bopp bi amul heure daal heure déedéet des fois muy sang nga fekk ko fa sàcc ko ci tuus bi waaw ma bombale sa ginnaaw bomb bi du yegg te góor boo koy sang ginnaaw gi ngay njëkkee ndax boo njëkkee ci kanam gi sang bi du gaaw a yegg ci ginnaaw gi ngay njëkkee romb cuukeel bi ba ci suuf bomb bam seet ni ko tourné bu tourné nga commencé fii boo wàccee ba ci naq bi fa la sangat bi yam nga sotti ndox mu waaj nga tourné téye la baagoo bi defal la saf ba pare yeggale ko ba pare daal di koy yeggale doy na waar togg waañ ba mu yàgg nga wàccee lépp dem li jëndi sa bopp ci sëy bi la asamaan si xiin nga delloo ndànk sa bunt di yër xale bu ñëw bu ñëwul sàcc fa lu neex te yooyu day gàtt bu day neex dafa neex moo tax góor googu daf day bandi day des ci moom barke Muhammad tëdd guddi koros sa jëkkër tàmm di taqaloo ak moom ci kaw lal foo fanaan mu jëli la du mën a nelaw sans yow bu tàngee nag tàngaay bi tamit nga korosé sa xanaa ak ventilo am foola kilim ah parfois tamit mën nga ko bañ a am di ñu ko amul ci ko amul moom dunduñu tàngaay moom bu ci bëggee xoole du en nekk tout cas bu tàngee nga waaye bu korosé daal fekkee sa néeg bi féex na set wicc nga korosé sa jëkkër tàmm ko miineel seen ñaari yaram yi di tàmbalante munul nelaw sans yow foo mënti ne lu mu guddi guddi dina la jël si te loolu lépp dafa bokk ci liy marqué góor mook di jeex bopp bi nii dafa am solo di ko wokk di ko waaw des fois nga foo toogee rek jël bopp bi teg ci sa kaw pooj di lamb di raay nii day daf koy des ci marqué moom waaw dafay des ci moom d'accord des fois nga uuf ay tànkam di ko wokk da koy raay da ci baax des fois sa loxo bi di gaaw ci ndigg li tubay ji tekki ceinture daf jigéen daf ci war a gaaw tekki seen xanaa moom si néeg bi da nga koy tekke waaw daf koy tekki ci mbedd tekki ci mbedd dama sàcc wax nga ko léegi sàcc ay balcon ay yu kenn xamul waaw ngay balcon yooyu dafa neex yooyu noonu dafa neex mooy sàcc balcon ba xale fekk la fi moom ne day bu la fekk xanaa xamoon ne des fois am na ko rek ku ma laaj ne ma tata Mbodja ndax loolu di nga ko mën ci kër gu mag ñu loolu lépp ci kër gu mag lañ ko jànge kër gu bëri nit sax foofu la sàcc dàqe xanaa xam bu dee yéen ñaar doo nga ci kaw appartement bi sax du neex il faut que nit ñi mais liy neex mooy gaawal balaa Mbodja ñëw heure bi lay ñëw booboo neex de loolu nga bunt bi daa xaaral gaawal balaa Mbodja ñëw mu naa la léegi ma pare yooyu neex loolu mais bu dee yaa moom kese sax du neex doonatul sàcc soxla jël la waaw loolu pression bu rëy lay ànd waaw dafay ànd kooku nag moom nag la góor di wëri xoolal góor temps bi mu yokk danga may bàyyi man jeeg Mbodja Mbaay ma mat sëkk li ma doon bandi ba nelaw tëdd mu lay wëri yow comprendre nga te yow bu ñëwee amaana sax la mu fa bëgg du ko fa am wala du fa am sax xol bu neex wala bu fay fanaan fitna la fay fanaan mais comme dangaa jafe ci moom yow lay wëri boo ko teg li ko yomb ci kër gi saa yi ko lambee mu nooy daal kon lu ko waaw moo jafe tax la sàcc boobu da nga ko war di tàmm sa biir néegu sëy am am solo parfois dañuy gis ay nit ñu naan suñuy sëy balaa ñuy am plaisir wala ñu yëg seen bopp dañuy vidéo seen bopp loolu noonu wis la wala lan la waaw ba boobu moom daal ñuy wax vulgaire nag kooku ñoo vulgaire nag boobu mooy jonge bu vulgaire d'accord kon man yi may wax nii du vulgaire boobu mooy jonge bu vulgaire boobu moom mooy danger moom man bokkul sama ak jonge parce que du sutura
en même temps tamit du respect parce que vidéo ko yëpp xale góor yi léegi loolu lay xewal ñoom ñoo lay saaga wala yaa koy saaga mu lay saaga Saagaante. kay dee nan bu wépp maye nañ leen léegi ba léegi ba romb nan maye nañ yaay yëpp léegi na dagg lañ teg lañ léegi na yow la ngay mën a vidéo sa bopp te toll ci état boobu góor tiim la daan nangam taan sa ndey mu naan la nangam taanal sama ndey ngeen nekk ca waa léegi yow nga war ko jël di ko vidéo du respect bu dee sa jëkkër la du respect teguñu ko fenn nag parce que tamit lu la ci mën dal yow la am na fooy toll sutura la yaag moom la dundu leen ko ak noo ko mën a dundee mais jël nag di vidéo c'est pas normal te góor gi nangu sax di ànd ak jigéen moom jigéen di ko vidéo wala jigéen di koy nangu yow yaa njëkk a respecté sa bopp te yow ki nga àndal di jaxasoo ak moom muy sa jëkkër respecté wu la wala sa jabar respecté wu la ndax bu la respecté du tal vidéo foofu dafa war a neex téléphone ya naaw musóor ya naaw gere faas ja wadd ku nuy xeexal dafa tale vidéo looy xiiru ndayam dee fi di vidéo looy vidéo du respect man moom bokku sama jonge boobay vulgaire bi la waaw kon man ni may waxe man ci cadre jonge ñu naan damaa vulgaire non loolu du vulgaire jàngalem sëy la mais ki yegg foofu di vidéo ko filmer kooko vulgaire d'accord yow lan nga xalaat li nga xamante ni moom moo di sëy yu tas yu gaaw yi sëy yi dañoo sëyatu normal wala comme li ngay wax ni léegi moom moo manqué ci biir néeg yi manqué na ci biir néeg yi mais góor ñi tam amatuñu yërmande jigéen ñi waaw d'accord góor ñi amatuñu yërmande jigéen nag waaw nañu gën a jàppale jigéen ñi jigéen ñaa ngi souffrir ndax wallaay azim taw bu jigéen mën naa laa wax ci xale jigéen yoo xam ne seen jëkkër rek lañ bëgg sëy rek lañ bëgg mais seen jëkkër jàppalewu leen te jigéen balaa mën a sëy dëgg góor jàppale ko dooleel ko mais tas gii nii góor ñu joué nañ ci bu baax a baax jabar boo ko takkee da nga koy yor dëgg la soo amee fukki dërëm bokkal ak moom soo amee juróom bokkal ak moom jigéen ku mu bëgg toog sëyal la dëgg la waaye na xam li ngay dund lan la mais tey jigéen du xamalu la dara di souffrir juróom yow ay doom faale woo ko boo xëy takk su tubay romb ko fa tey lii may wax nii am na jigéen ñu bari ñoo xam dañ koy dégg rek même buñ ko mënee sax duñ ko trouver seen i jëkkër ndax jéppi nañ leen suur nañ leen ndax amuñu benn bànneex ci ñoom te lii ma lay wax ni jigéen ñu bari yëgatuñu plaisir ndax naqaru sëy jigéen ñu bari dañoo mel ni ku yoom te léegi yii nii am ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi kon jigéen day tële day tële ah bon bu amul bànneex souffrir stressé boole naqaru xol yi bari day dem ba day tële dootul yëg dara boo ko doon tiim fii ba suba du la yëg parce que jéppi na la suur na la parce que souffrir la nga ko ba xolam yàqu kon tas gu bari gi góor ñi dañ ciy gérer ndax sooy xool tey ji góor jigéen ñu baree bari ñi kalaame sëy jigéen ñee ci ëpp kon góor ñi nañuy dimbali jigéen ñi xale jigéen ñi bari fi mu toll nii bëggatuñoo dugg sax ci sëy parce que tas gi bari na ci ñu bari yaakaar la ñuy duggee ci góor waaw yaakaar pour di nga ci dugg am ci sëy ci am ci njaboot ndax bëgg nga ko kon ñoom it nañuy dooleel jigéen ñi ñun suñu matoon kenn duñu jël duñu jox góor kon manqué matadi moo tax yàlla dogal ñu ñuy muur duñu jox góor ñu fay rey suñu bopp dem fa tamit loo jur ñooy ëmb ñooy wasin lu ñu jur yaay moom yaay joxe tur sa sant lay yor kon ñu lu ñu naxe dafa bari kon am na lu leen yàlla jox lan la leen sant dëkkal dëkkoo te duñu muñal mais nag bu ñu bëggee topp suñu jikkoy bopp duñu yor ndax ñëpp am defo kon góor nañ jàppale jigéen kon nag nañ ñu yërëm mais damay duggaale ci wàllum sëy bi yan genre position moom moo am ci sëy boo ko mënee na wax mbokk internet xam naa dinañ ko soxla certainement am na sëgg bi sëgg waaw ginnaaw bi foofu ñaari position la am na quatre appuis bi am na bi ngay xaw a naju ni mu wàcc allahu akbar am na bi ngay wàcc ñett la sax am na bi ngay wàcc ni sëpp say loxo bàyyi sa tànk ci suuf d'accord waaye bi góor ki tëdd bala it nga war a yéeg ci kawam liggéey foofu dara la kan moo yéeg si kawam ku jigéen ki waaw d'accord jigéen waroon nangu yow chaque jour ñuy féete suuf rek des fois da ngay moomee vent liggéey bi foofu nag jigéen ñu bari ñi mawuñu ko parce que góor du fa gaaw a yëg boppam waaw ndax lii teen moo tax d'accord te jigéen ñi mën na faa yéeg te du xam lu mu lay liggéeyal kooku jigéen jonge moo ko mën a téye la waykat ba naa ko yaa ko yëngal mu naan rëgëj foofu rëgëj la laaj de ralentir d'accord am na booral booral côté bi waaw booral maanaam côté ok mel na ko yëgul dara dañuy bàyyi yegg rek génne génne dañ ko ciy labal maanaam yegg génne loolu diigal moom parfois da nga koy wax lu bëri ci say vidéo diigal moom ban diigal dafa baax moom diigal mooy la mooy daanu rek génne pocket am na ko ñoo xam bu ñuy wàcc di ko ne pocket aju ji da nga ko fay bàyyi dànk
loolu mooy digal. waaw mooy yeggale mooy ok, digal ok, dafa am ok. solo day fàttali loolu mooy science bi science. sa boobu noonu soo digalee lu yàgg noonu boo ko génnee day mayaat envie ku jigéen ki ok mën na déclaré waat ñu relancer. ah position yi bari na mais bi nga xam ne nag ku ci nekk ak bi lay daaneel d'accord am na ñoo ba xam nga aj seeni tànk ci kaw moo leen di yëngal parce que boobu da nga am ko jigéen ki directement d'accord. donc koy tiim am ñoo xam ne tarkaala ginnaaw gee leen neex am ñoo xam yu mitti yi taf la ca miir ba tooj la ca kaw xaw ma nag fooy wadd ci àdduna mu wax boo ca daanoo sëb dina rëcc xam naa loolu moom leseyee ko moom dina metti kay. comprendre nga kon ku nekk ak ni nga koy yëge am ñoo xam ne mbéji tell rajax moo leen di neex ñi ay kurpañ moo leen di neex ku nekk ak ni nga koy yëgee waaw mais daal boo ci mën a xam ba xam ko ci ku nekk noo koy yëge ko mais ni ñuy sëy ni ñuy sëy waaw maanaam. góor dafa am lu koy téye ci néeg d'accord. ba pare am na góor ñoo xam ñu bari ñu ngi daw néeg parce que lu ñu jox seeni jabar ci kaw lal bi duñu leen doy te seeni jabar duñu leen jox ñu lekk ba suur maanaam góor ñi duñu lekk bu suur. déedéet saako bu deful dara du taxaw d'accord ku lekkul doo mën a def li nga bëgg a déedéet def góor daal. bala nga koy yéene sa bopp da nga koy jox mu lekk ba suur set wecc tëdd fu set wecc soo bañam amee sares day lekk ba suur tëdd fu set wecc néeg bi set wecc daraay weex tàll dafa am benn stress nga xam da nga koy tiim ni ci kaw lal bu tëdd sax nga faa ko yow d'accord. néeg bi xeeñ nu neex sa ndigg li nga renforcer ko ba mu baax dañu bàyyi jigéen ñi naan du ma takk fer ndigg day musique takk fer. waaw ok day yee góor gu naan la bëgguma fer ca takkin bala kon fer dafa am impact. dafa am importance góor gu la bëggul fer bu ne ca takkin bala wala ma xam ne xamul gëdday fer wala dajew takkatu fer takkatu fer moom noo ko mën a xàmmee. ndigg li day dagg d'accord. fer normalement boo ko solee daa war a dem ba ci digg dëgg ndigg leeg naq bi ni ko tipp taxaw place ca fa am na place mais fer yoo takk mu aju ci kaw biir am fa place doo takkatu fer d'accord. ndigg day dagg moo tax jigéen boo nekkee xale bu ndaw même boo sëyeegu sax day jël ay fer yu ndaw di ko renforcer sa ndigg pour mu dagg ko waaw mais am na ñoo xam ne seen bind yëpp dafa takkaloo parce que takkuñu fer kon fer même bu am jëkkër ak amul jëkkër yëpp jigéen da ko war a takk ci ndiggam dafa baax daal. dafa baax comprendre nga kon dafa am noo xamante ni moom nga mën a téewe sa jëkkër ci biir néeg waaye première fois nay set na néeg bi di set nga éduquer say doom waaye sa jëkkër liggéey wàcc ñëw coowul xale di ko bëgg a rey ci biir néeg bi mooy ñàkk indépendance su biir néeg day génne góor ñàkk indépendance ke. néeg bi su amul indépendance day génn ndax yow mënoo boole néeg bu xat bëri bagage yooyu di mbiiw ci jamonoy nawet jii nii xeeñul lu neex bagage si bari foo tourné gisi njegenaay te am na jeeg yoo xam problème mu biir lañu am fu ñu romb njegenaay jënd ko jënd ko andi waaye. fanweeri njegenaay ci kaw lal ak juróom-ñeenti gone ci biir néeg bokkut ak sagari xeeñul neex sa jëkkër tëdd ci dara bu ma kii couleur lay tëdd mbëggeelam di gën a wàññeeku loolu day wàññi bëggee. waaw day gént ay sipax ay kër fet doo mën a nelaw jeeg bi li nga bëgg defal la ko da ngay soo sa dàll génn amul góor gu bañ lu neex d'accord. taa bu jigéen góor goo téye ci kanam def ko lu neex mu ne pat mu ne pat. waaw ndax am na yoo xam loolu rek la ñuy wut ci mbedd ma pour terrain ji d'accord. kese bu ñu ko amee seen kër toog parfois dañuy gis ñuy am jëkkër am far. waaw lan mooy waral loolu yow. ah cause yi dafa bari nag ñu koy dund d'accord. dafa bari te foofu moom dama ci du bëgg sori d'accord. parce que ndeysaan dafa am yu ma ci téye yu bari yoo xam ni su ma ko waxee day mel ni que suturay jàmbur laa génne d'accord. waaw dafa am yu bari yu ma ci téye yoo xamante ni yaakaar naa même live sax am na jour yu ma ciy bëgg a yëgal pour ma ci wax mais bëgguma ci sori parce que privé jàmbur la d'accord. waaw te bëgguma xam nga am na genre détail yoo xam boo ci duggee da ngay amal sa bopp noonu parce que na leen jamono ji dafa lëmbee mais est-ce que tamit jàppoo ni parfois tamit dañ dun man seen boor moo da koy koo waral. lëmbee lu koy waral bari na ñi jëkka julee mënul dara la ci moyen ci poos xaalis. waaw génn bu dëgër bu am tak dara bu yàggee soof góor day am njariñ kon xaalis am na si xorom. am na solo day dala xelu jigéen d'accord. mën ngaa am ndigg lu baax te yoroo dara maye woo jàmm kenn dootu la sëyal beneen bi ci des ñàkk nopp sa jëkkër da koy def d'accord. mariage forcé beneen bi ci des fitnaal jigéen daf koy def d'accord. tey jigéen di ko torturé ba mu suur la nga téye bu moom ba koo rey ci biir kër dañ ko may baal waaw beneen bi ci des ñàkk daf koy def ku ci nekk nag noo koy dundee yàlla na la si yàlla génne amiin ndeysaan. mais wax dëgg yàlla du lu ñuy rafetlu mais tamit du lu may dugg di ci mën a poussé pour yàq ci jigéen lu mel ne xamee déedéet dëgg la. parce que xaw ma lan moo ko ci dugal waaw ok mais fan yee dañ fay gis ay vidéo le motif ñu gis ñu jël ay paaka ak ay mbott di ko dugal ci seen kanam yi ay paaka dañ nit mën na ci sentir dara. kanamu fan noonu seen kanam yi kanamu jigéen yi. paaka ah waaye. ay man fu ma jëm ak journaliste yi paaka
paaka bi xanaa ñawut. tata Mbodj gis nga gisoo lu motivé ak mbott yeeg yooyu. barke Sëñ Tuubaa gisuma ko temps yëpp ñu ngi doon suñu affaire digestive moo gisuma ko. kon loo tax gisoo ko. paaka ak lan mbott. ak mbott ci waaw. mbott bi fan lay dugg. si biir sexe bi kay xanaa. bu fekkee xanaa ci kaw lay yëpp. moom kay kenn xam na. day na waar daal. loolu noonu paaka nit mën na si yëg dara. paaka nga wax de. paaka kay. vidéo yi kay moom def na viral ñëpp. mu jël paaka lu tax jotoo ci moom dugal ko ci awra bi kay mu jaal. mu dugg ci biir. waaw alors moom doom xamuñu lu bari. gisoo ko xanaa. kanam de du romb sexe. au moins que xanaa loxo. waaye paaka. xanaa xamul vibreur yi rek ku ko ci bawut xam. vibreur waaw vibreur. yàlla gis nga yàlla dafa liggéey góor pour jigéen. liggéey jigéen pour góor. d'accord kon na góor ñi yem ci jigéen ñi yem ci góor ñi mu boole góor ak jigéen noonu la yàlla bindee àdduna góor ak jigéen ñu nekkandoo fi. ku ne la nga yor jariñ sa morom. waaye ay paakaaki jaasi moom doom. ak ay mbott. mbott yi nag waa mbott lu mu ci doon. moo ma jaaxal. kooku yaram tàng na de ñooñu seen yaram tàng na de ñooñu da xanaa ñoo roode gu ëpp gi ñooñu nag ñoo roode ba yëgatuñu lenn nag. allah akbar loolu damaa ko soog a dégg. kon yow gisoo loolu jotagoo non loolu jotagu ma ci. ok yow mi nga xamante ni si sexologue nga comme sama mbokk Cheikh Ahmed Cissé. yéen ñaar lan ngeen jote dañu fee déggoon muy wax say wax. Cheikh Ahmed Cissé bëggatuma woon sax ku ci waxati dara jotewuñu dara sama càmmiñ la sama xarit la. d'accord dañoo seq rek affaire produit yi liggéey bu ñu doon liggéey mooy yi muy jaay. d'accord mooy kii yam boobu produit mi. daf ma woo Ahmed Cissé. Dakar Buzz boo ñu xamale. d'accord ma dem këram. ñu def benn émission Dakar Buzz mu def buzz. wax dëgg yàlla. ak Fadel ñoom ñëpp mu def buzz neex lool. yàlla dogal na ñu jóge fa am ay contact man ak moom. muy sama càmmiñ. ñu ma dama am produit yu may jaay jugal nga. publicité ma ko ma commencé produit bi des fois mu woo ma ne ma taala sa live ma taal sama live ñu jokkoo ci live bi mu yéeg ñuy waxtaan di communiquer may def publicité am yàlla dogal nag jamonoy politique bi mu ne ci politique bi comprendre nga su ma ko woowee du ma ko jot ba pour même produit yi feeñu waat ma jël publicité boobu di ko publicité léegi nag sama problème yi gis naa ñu interroger ko mu ne moom dafa ma bàyyi ba léegi de maa ngi contact am man yëgu ma woon sax daf ma bàyyi pour man daf ma bloqué mais ba léegi numéro Gambien bi mi ngi sama téléphone kon man yëgu ma woon ne ci biñ ko interrogé ne sama problème yi mu ne ma damaa bàyyi Mbodja daf ma wor man loolu moom ci internet bi laa ko déggee moo tax bëgguma ci woon sax waxati waaw moom li muy wax moom laay wax kon ñun ñaar danooy seqoon liggéey ba nag yàggul parce que suñu xamante deful temps Ahmed Cissé defuñu 1 an defuñu 2 ans suñu xamante yàggul ñu def publicité wax dëgg yàlla nag mu jékki-jékki di ma xoolal sa téléphone ma xool sama téléphone mu am nu mu fa dugal ma jóg def publicité loolu lañ seq yàlla dogal ma dégg ci internet bi ni bàyyi na ma man tam ma continuer sama liggéey naka nga gisee liggéeyam parce que comme yéen a bokk liggéey ci wàllu sexe rek ngeen ñu wax parfois gars yi dañ koy critiquer ci mots yi muy wax yow naka Ahmed li muy wax kenn mënu ko dindi Ahmed li muy wax kenn mënu cee dindi dara d'accord Sénégal dañoo war a bàyyi kuy wax mbirum sexe rek ñu bëgg la bonal te moom sax moo ma tane ndax moom dina ko wax jaarale ko ci diine da koy wax tekkil la ko ci diine ji ni mu ko wax xam nga man diine ji lu ma jullee rek laa ci xam waaye moom parfois si digg bi lay jaar tamit mais noonu la ko diine santaane d'accord l'islam noonu la ko waxee bu dee nopp neel nopp loolu laa dégg tekkat alxuraan di ko wax xanaa kay nit ñee naan day ci boole respect ak nangam mais moom ni mu koy waxee noonu la te moom li ay vidéo am na ñu ciy jariñu Ahmed Cissé am na ñu ciy jariñu ñu koy dégg mu leen di neex fi doon noonu ñu koy fiiteel noonu naan dafa vulgaire dafa nangam noonu la amee ñu koy topp ndaka man rek ñun ñëpp waxtaanum sëy la ñuy waxtaanee te waxtaanum sëy àdduna bi nag sëy fi ne taw bi jigéen nañ waxante dëgg la sëy moo fi ne yàlla wàccewul góor ak jigéen sëy leen am doom mais ñun waaye léegi dama leen di laaj doom yi ñuy xëy di ngeen dañun ci digg dëkk bi lu ko fi am noonu dañ koo géex rek mu ñëw déedéet géex kay dama lay laaj géex moom kenn defu ko waaw danoo géex doom yi wala danoo tëdd di nelaw doom yi ñëw bu ñu kenn rey danoo liggéey doom juddu kañ waxante dëgg nag xam nga korom ndeysaan sama sargal bi Mari Mbay maa ngi ko ci jàlle mi ngi naan ku defut yëfu saay-saay doo am doom dëgg la waxu jaga yi ñuy wax nii mais ku defut yëfu caga daa am doom te duñu nelaw de géexuñu leen wàccuñu leen dañoo sëy doom am doom lan moo ko fi ak li ñuy waxtaane la léegi ñun fan lan la ci jublu fa ngay jaar ba am ca bànneex
te bànneex boobu suñu borom mee na boo sëyeeg sa borom kër ba mu kontaan ci yow ba am ca bànneex doom ju baax mën na cee judd ñun loolu la ñuy dox di lan mooy problème bi ñu bëgg ñoo jël nag léegi yow da ngaa bon da ngaa vulgaire da ngaa wëy war a wax waxu taat te yow li ñuy wax au moins yaa ngi ci jàngaale ñun li ñuy waxtaane mbirum sëy la noo amee bànneex sa jabar ak noo amee bànneex sa jëkkër ba doom ju baax mën cee sosu muy man muy amee sise ñoo bokk lu ñuy wax da koy tekk ci diine ji man ma waxee ko nii ci jamono ji ndax man jànguma diine ji lu ma jullee laa ci xam kon nañ ñu bàyyi ñu doxal ku ci nekk ak la ngay liggéey la la yàlla nattoo nga liggéey ko lan mooy problème bi kii jaay boppam sax am na raison moo xam ne tax mu dugg ci comprendre nga kii mandi moo xam ne tax mu dugg ci kon ñun lii la ñu yàlla nattoo ci waxtaan nañ ñu bàyyi ñu waxtaan gis nga te internet bi bari na ku ne la neex nga fay seetaan fi mu doon yow mën nga maa gis bëgg maa rey ndax jéppi ma keneen ku tax ak yow bëgg mbooja mbaay ba feebar fi mu doon ni ñu amee ñu bañ noonu lañu amee ku ñu bëgg ba feebar li ñuy waxtaan dara nekku ci waxum sëy la boo jàppee TikTok bi xaaju guddi am na ci live yoo xam ne dañ lay tegal loo xamante ni da ngay tudd yàlla ci dëgg bi la ñuy jaati ko live nu mu leen neexee mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey li ñuy liggéey li ñuy wax ni jaamu yàlla la dañ ciy sëy bànneexu sa jabar bànneexu sa jëkkër am doom ju baax kan moo ci yëg sa boppam daan mbooja mbaay waruma woon a wax lii ku ko ci yëg pat ngay def tey xëy di ma ñaan ma gudd fa d'accord nga ci nekk bu ñu kenn ray d'accord balaa ñuy tëj ñu ngi waxtaan yi nga xamante ne moom moo di laabaan comme yow da ngay wax ci wàllum sëy xanaa maîtriser nga laabaan bu baax léegi laabaanu léegi ak laabaan bu njëkk laabaan amatul lu waral lool yow lu waral laabaan amatul laabaan daa war a am de lu tax am na fu mu am de waaye am na fu mu amatul de nga taa bu jigéen buñ mosaana dugg ci nekk waaw fekk yow sa jëkkër jël la ñu gis buñ dugg see ba xool la baat ki Sëriñ Bamba sa perum bët bii duñ ko seen fii lay ne ci boo tëddee ba pare di nga jeex say bët xóot doo mën a taxaw d'accord say tànk di lox te sa jëkkër du yegg ci sa kaw waaw xanaa xamoo ni jànq dëgg góor mënu koo tiim tey yegg ci moom ba jeex tey jamais de la vie am il faut mu ñëwaat day dem ba xaaj wàññeeku te ku góor gaay gën a sonn sexam bépp day dagg waaw mais loolu est-ce que raarul léegi daa amati lu waral loolu yow jigéen xale bu ndaw nga ko daan jël sax te jëkkëram du yegg ci yow du yegg ci moom te lu jot a génn nag moo tax géwél ñëw toog nii di laabaan pare dem nga ne jaag moom bu tayee nga yegg fii bu subaa nga yegg fii bu ginnaaw subaa nga yegg ba koro ngay dem ba mu jeex daan nga tëdd ak sa jabar weer te sa sexe dugg ci yow dugg ci moom ba jeex loolu moom du ko da ngay naxante ak moom moo tax tëdd amoon loolu du ko gaañ waaw moo tax ñu daan naxante ndax góori njëkk yi ak góori tey duñu benn d'accord mais jigéen yi njëkk yi ak jigéen tey duñu benn changement bi ndax boobu da ngay judd ba am 20 ans te doo kafe góor say ween ke góor du ko laal du màcc saw làmmeñ du jur góor say nopp da ngay toog nii xamoo lu xew ban war laa boole góor gi doon góor goo xam ne yàquwut xam bu ne bu xel su meeku nga xam ne kii góor la d'accord comprendre nga yàlla dogal nag mu jël la nga boole naq buy metti ndiggu luy metti tànk yu metti deuxième fois ñu la si jëkkër day ñëwaat tollanti nga ne doo ko fa xaar ndax la metti d'accord mais tëdd léegi nga xam ne yenn semaine nga doxi sa soxla di roote bu lu yàgg waral loolu lan moo waral mais jànq original laa fi gis a tut mais jànq original maanaam amatul c'est que am na ñoo xamante ni suñu tëddee dañuy am ndaw comme ni ñu koy waxee mais du tee dañuy xëy mën a dem liggéey wala ñu mën a dem defi leneen lu tax moo loolu tax gisuma fi ndaw man gisuma fi lu ma xam de loolu nekkul ndaw gisuma ko fi de man gisuma ko ndaw gu génn ci yow tey ji nga dem liggéey man gisuma loolu de man dem naa tëdd koo xam ne ndaw si ci bu 5 heures jotee daa jógee yaay ñu ne dañuy ruy bi mu jug yëg ci escalier yi wàccaat ni raxas leen cin li man ni nii di ko xool moo tax géwal yi laabaan nañ dafa attention nag doo war a tëj seen gémmañ de laabaani koo xamante ni amul ndaw loolu dafa am lu muy wàññi erreur bu rëy la nañuy lokk këriñ nag erreur bu rëy la baaxul daal waaw te ndënd mi tëgg sax a koy njëkk a signalé noo koy xame boo amee ndaw bu ndënd mi nee tar foo toll di ko dégg moo tax góor daan na jël jabaram peut être tëdd ci kawam jooy waaw génn ni yaayam sama jabar xale bu ndaw la maa njëkk ci moom njëkk te xaalis bu bari jox yaayam jël jabaram nag teg ko ci wetam xam ni kii moo ko daj jël boppam paquet bu bees tàq waaye léegi nga judd di fo ba war a sëy dem ñaw mu tëju nga tëdd du ñu lëre ñun ndaw daa xonk deret ju bari ji ñuy tuur góor ñi defee tëdd nañ deret ju bari ji ñu jox góor ñi góor ñi xëbal defe ne jël nañ seen jabar xale bu ndaw tuuti la te dafa rose xonkut déedéet te fu mu toq dara du ko fa jële daan na toq ci sër ba nga am doom taaw ba sa deuxième doom mu nekk ci sër boobu sa yaay di ko woddoo di ko jiitloo waaw
tuuti la niin bat fu mu ne toog nga xam ne fii góor a ko jëli dagg juróom-ñaari sidi ba yegg sam naq jëli ko pourtant damay dégg parfois ñu naan ndaw soriwul parfois mun na nekk sax si li nga xamante ne waaye bàyyi ma ban naan da ngay judduwaale ndaw boobu laat na tukki waaw loolu noonu ñu ngi koy dégg man xaw ma loolu parce que dafa am jour yoo xamante ne soo ko juddoo doo judduwaale lu ci man xaw ma bay kare xëy na ak yu mel man noonu loolu xaw ma ko ci man pour man ndaw ku judd ko judduwaale yow kon loolu da ko contre yow mosuma koo gis suñuy taa ñun fu ko fu mës a tëdd jël nga ni nga ndaw parce que dañ ko daan rêvé dañ ko daan préparé suñu bopp yow tëdd nga tey am nga ndaw ñu woote sabar gi ma ñëw di ndekki say ndekki dama lay fay sama xel bu nekkee ci yow dama naan yii tey sama bopp de ndax diw mii parce que ñu bu ñu mësaan am ay copain dañ naan la carrément bu ñu laaj suñu bopp loolu lañ daan tegal te góor njëkk ji boobu ñi ñu woon jigéen dañ lay wax ne boo ma bëggee bu ma laaj sama bopp mu ne la man booy du ma la laaj sa bopp da ngeen di yër-yërloo bu ki yëree fii boobu téléphone yi bari wut sans télécentre amoon bu la woowetee bala mu laa woowati yàlla xam boo yónnee nga koy gis nuyu ko daw doo ñeme fréquenté góor benn temps bi kon bu la sa jëkkër jëlee tey bu ne non góor bu mësaan a xool jigéen jaxaran nii ci biir nekk ñoom ñaar moo tax góor bu njëkk bu daan mu jël jabaram nit ñànk da nga gis bu duggee pour mu ñemee ko day futteeku rek xaabari pour xaw laa napp pour wàññi la tuuti parce que xam na ni kii mu nekkal xamul dara comprendre nga su ñëwee nag bu la tiimee dina xam ni sa sexe béppay dàkk moo tax bu jigéen mësaan a góor mësaan a jël jabaram ci kër xaritam lay nelawi jee dina fa nelaw ba 6 heures mu jug sangu jànq ji di ko wër bu sangoo ba guddi mu yoolee ko waat ndànk deuxième banda nga ne tay laay dee dëkk bépp ñëw dañuy ñëw si affaire déedéet yuuxu fu sa lam ma njam ah d'accord bu njëkk da nga daan jël góor sax wóor na yàlla asdim di ko jéem a jox sàngara pour mu mën a jël jabaram waaw pour mu ñemee ndaw si ndax boobu góor ñi ma woon jigéen pour mu ñemee ndaw si affronté ko da nga ko daan woo ay copain dañ ko daan wër nii waaye booy dangaa mënu jël kii mu ne ma kem maa ngi koy jël kii damaa mënu fexe ba yegg da ngay mujj sonn doo mën a yegg man yeggub léegi kii ni mu gaawee ma jaaxal yegg gi gaaw na trop taabu jigéen ah moo jaaxal yow ngay dem ba da ngay dem ba xaaj tuuti ngay dugg daw xale bu jigéen bay sa leeru nga rooj daw tëdd nelaw bu subaa nga nekkaat ci mujj ko yow ko góor ki da ngay sonn tëdd gi dootoo ci bëgg dara boobu la jàng amoon ndaw original dafa am dara ju bari taxul ndaw génn de kon deret ak ñun ndaw da nga daan laabaan jànq ba mu yàgg bu ne der di crise deret ak ndaw du benn lan mooy njëkk a ñëw en premier deret mooy li nga dagg ci bunt bi teef mu ñëw waaw loolu mooy naaj ci bunt bi la nekk boo ko teg dara set boo ko fóotee mu set wecc léegi léegi boo ko teg fa ngay yóotu di ndaw ja ba jëli ko d'accord mais deret bi mun na ñëw lu yàgg te affaire bi tamit du ñëw ndaw waaw parce que dañuy def dañuy moo njëkk a naaj d'accord deret boobu mooy njëkk a naaj ci nga soog a puus poo ji jigéen naan kat di lox sa ginnaaw gi yëpp ñu dagg ko góor bu masaana jël jabaram bu xëyee ginnaaw gi tu la ko ñemee woon ak kanamam gii bu amul doole dëgg yaramam bépp la ñu dagg ndax fu ñu jàpp rek fu ñu jàpp suñuy loxo rek bu ñu xëccee mu dagg ñoo yow ba ilaa yow mi diin waaye di nga xam ne carrément yow tiim nga jànq boobu la jànq amoon boobu ku laabaan teg nga ko ci temps te daan xëy di laabaan suba ba ngoon jot waaye laabaan léegi ab jànq mu jóg nuyu mbokki jëkkër ya ñu wala ñu yóbbu la lim demeel nekk fa ak yow une semaine andi la boo ñëwee nuyu seen waa kër dem seen yoon gisuñu sër dégguñu sër xamuñu fu sër ne kenn du laaj léegi ñu ne loolu dafa araam tegal ñu ko fale xale yi jeex nañ tàkk bu ñu demee ba say des ci moo tax góor ñu bari ci erreur ñu dem di leen di ñaw leen ñu sotti fa deret ju baree bari ñu jóg comme kaay ko defee ñoo fa def fu ñu dara ndaw tuuti la te dafa rose te fu mu toq dara mënu koo dindi duñu ay dof moo tax loo ci gis géwali maire géwali yépp noppi ku ci bawut laabaan xam di nga mas a laabaan loo xamul de te man jamono ji ñu toll ba doon laabaan kat dootuma laabaan kenn laabaanuma mais parfois tamit am na ko am na ñoo xamante ne peut-être mën nañoo am na artiste bu mag bu ma seen man ci internet bi man Mbodia Mbaye mu tëdd kooku am na ndaw waaw te mag la barke Serigne Bamba jànk la bu dëgër bu siiw nag di seekat théâtre d'accord boo ko xoolee ci internet bi ni mu tëdd ni sangoo sor abal bi barke Cheikh Ahmadou Bamba maa la mën a tegal sama loxo ci kaamil ni la am na ci image yi ngay image bi rek laa xool xam ne am na ndax man boo ëmbee set boo xoma une semaine soo ma ne jàpp loxo ma xam li la daal man Mbodia yàlla may na ma loolu jàpp loxo nii nuyu moo tax laabaat bu mësaan a dugg moo tax bàjjen bu mësaan a dugg danaan jàkk sa kanam xool rek sar xool ne nga jeex tàkk sa dënn bi daw doo lekk doo naan sa yaram bi tàng jër parfois internet bi dañuy gis ñu comme ça mariage yi rek ni muy mel ñu xëy suba muur ko dikk di ko tëggal ak a feetal comme ni nga wax ci kooku noonu yooyu noonu tamit est-ce que loolu baax na non laabaan internet moom tegul fenn léegi moom moo fi ëpp non internet bee ñëw rek léegi lu ñëw ñu bën la ko ci internet bi mais laabaan internet tax ko woon a jóg ndax lu ñuy bañ sa biir kër nga dem ba ci internet
dañ ne l'islam dangulu sax pour nga siiwal ko la ñu dem ba ci internet dañoo topp seen bëgg-bëgg rek mais internet taxu koo jóg mais carrément boo nee tëll xale bu jànq bu ñu tëll jànq nga xool ko nii di nga xam ne kii dafa tëdd mais am na kan boo xam boo ko xoolee di nga xam ne kii dañ koo fanaane cuqutaan ba bët seet wicc moo tax góor ñoo xam dañuy xëy ne pat aj seen i mbagg parce que xam na lan fa fekk lu jara bàyyi xel nag mi ngi noonu ndaw bokk na li cax loo coow ak sa jëkkër day xam fi mu yem wax ci du bari daaj potu meew ci xale bu jigéen dafa dal xel dalay sagal ba ilaa yow mi diini sagal sa famille ñaata coow a jaar sama kaw lu tax jëkkëram fasewu ko boo jëm mbaay dafa caga lu tax jëkkëram fasewu ko pourtant ni ma cagaa doon laa tey sama bopp 16 ans la sëy ki ma jël jànq ba tey moo ma yor xam na ma ñun foowuñu d'accord waxtaan bi neex na am na solo ñu dem ci actualité bi rek daal di tëj nga xam naa fi ne moom kon pareegoo ni tàng nga non il faut ma laal actualité bi d'accord nga nekk géwél ñu gis parfois léegi géwél yi ci xew yi dañuy exagérer di xëccoo ay micro di xuloo dinañu koy def acte boobu noonu noo ko gisee lu ko fi jaar moomu jaaxal moo tax ñu lay laaj nee nañ bul gisati géer ba bëgg ko na la géer ga gis ba bëgg la d'accord gis nga wayaani xeexante yi amul sens ndax géer goo gis dafa am géwalam géer goo gis dafa am géwalam te géer gu nekk géwal bi lay daaneel d'accord te yow mën naa dekk ak tey yow fii sa géwal nekk boo ko yow benn ko nekk sa géwal nga dem woyu ji xew sa géwalu juddu ñëw moom sa géew wala sa beneen géwal boo njëkk gën a yàggal moom sa géew kon bu ñëwee ba ko mu taxaw du tee nga jël sa wërsëg mais ñun géwal ñoo am problème dañoo dem ba ñi ci baax dañoo dem ba yàqaale ñi ci am safaan dañoo dem ba yàqaale ñi baax mais métier géwal mi du métier géer lay gis rek bëgg la yéene la alalam bi la teral mais bu mu tax yow nga jëm nga ñemee ba sa àdduna di ci yàqu est-ce que du millions yi ñuy gis tamit ci géew yi moo leen di tiital papa mais millions yoo xanaa xam ne wayaanu fi gën a metti yow ay millions bu la ko mayee léegi nga xëy léegi dem taal ko mu jeex te ñun géwal noonu lañu ko dundee lekk ko yàpp añ ci sa añ bu baax lekk ci ndekki lu baax jug jënd ci mbubb mu baax wala sax amaan duñu ci jënd mbubb ndax génn ñu koy may d'accord kon jarul ñaawoo am na wayaan yoo xam da nga ko delloo yow ma xëyaam de wayaan yi jiiroo ci digg ci géew yi di ci yekkante lu mel ni xeme mu jarante ku yàqante bi boobu na ngay delloo di yow ma xëyaam delloo joo ma xëyaam ko may yéene maanaam léwu la daal man la may yéene waaw te ñun géwali suñu biir ñoo war di jàppalante ndax nit dina la fekk ci géew gis nga Mor Thiam moom ma wax ci moom tey nag d'accord man mooy géwal bi ma fekk ci géew man Mor Thiam man fekk naa ko ci géew ak Ndiolé Tall d'accord ñaar ñii maa mën a seede ci ñoom loolu Ndiolé Tall fekk naa ko ci xewu Mouhamed ñaa muy ngénte jabaram Ndiolé Tall taxaw ci géew bi ànd ak premier njëkkee bara may ma xaalis moom boo jëmbaay yow rek laa bëgg ku ñàkk ki ñaan Mor Thiam géwal fekk naa ko cité góor gi Mermoz muy joxe te noonu la mën a géew macha allah gis nga kaa leen ñu wax leen gis nga Mbodja Mbaay mii li may lu ma ñàkk xorom am naa ko may daaneel te gis nga Mor Thiam yaakaar naa ne gis naa ci moom tarkal la mën géewam ak dignitéem goo xam ne yaakaar naa du taxaw fu ñu ko wóorut comprendre nga kon moom bu taxawee ci géew ak a xàmme nawleem moom Mor Thiam loolu seede naa ko ci moom ndax man xamuma man maa ko fekk ci géew daal la ko loxo ne ko dama laa bëgg Mor danga maa neex ndax ay taasoom moo may daaneel mu ne ma yow sama nawle nga taxaw wax ma ci géew bi lu neex pare yëkkati xaalis jox ma te boobu xam nga te boobu sa wayaan yóbbu ma dama ne fi may liggéey la xew wi jelloo rek ma dégg baatam dem di seetaan kon dafa am yoo xamante ni jaru ko te nii moytu nag am na ci géen ñoo xam ni dañuy jaxase ay géwal waaye am na ci géwal yoo xamante ne yàqante seen biir kon li nga xamante ne xew na diggante mag Daba Seye ci xew ki nga xamante moom mooy Seydina Ali ba ay affaire xëccante micro di jam da nga jàpp ne dafa am ñoo xam ne dañu jaar seen diggante waaw yàq dañuy jaar seen diggante rek mais man Mor Thiam muy Daba Seye yaakaaruma ne ñoom ñaar war na mën a am réeroo bu ñuy xëccante ay micro ndax ku ci nekk suur nga démb nag ku ci nekk am nga lu ne ci géew car macha allah nag ndax Daba Seye ñëpp xam nañ ko artiste mag la Mor Thiam ñëpp xam ko ci géew yi man pour man ñoon xaalis boobu taxul ñoom ñaar ñuy xëccoo micro ndax ku nekk la fa sa wërsëg da nga koy jël te ku ci ne gër ga nga àndal tarkal la dis na te mën nga am ci moom lu ne mais des fois nag nit ñi yokk mbir mi ba mu yegg foo xam ne yeggu fa te amaan nañ ko waxee sax amewul noonu
ndax Daba Seye xanaa diñ na diñ koo xam ne tey bu fekkoon Mor Thiam ci géew sax Mor Thiam ni ko xajal ma taxaw mu bokk ak géew bi ndax ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen te ku ci nekk lu na am nga ko ci géew waaw kon jarul ñaawoo xanaa man mi sax am naa ci ay quelques géer yoo xam ne bu ñu jëm yóbbu ma may ëbb ba bi sax di ngéwal di saf saa fak xorom waaw d'accord alors lan nga gis yi nga xamante ni moom moo di yàqante bi ci internet bi gis nañ tamit keroog ci xew bi ba léegi Awa Baba Thiam ki nga xamante ni moom moo di Sala Sow son yi nga xamante ni génn na audio yi nit ñi di yee di si yàb bi yàqante bi lan ngay wax faqis laa nañ ko ci waxee te faqe waaw faqir laa man damaa ndóol maanaam ay millions kat ñooy xuloo macha allah coow milliardaire waaw comprendre nga mais nag kaay ma wax la Sénégal la moo tax ñu soxor day na waa jar na laaj de ki jur xale bu jigéen bi xaw ma moo tudd Awa Baba Thiam Awa Baba Thiam waaw xaw ma tudd ko noo ko tudd mais pour man lii fi am yëpp mënoon naa ñàkk xanaa ñoom bis doom di leen doon xaar pour lan xale bi ñëw rek ñu xew wi neex lool nga xam ne doo xam sax ndaw si gis xew weeg waa ji tarkal la mu neex lool doon ci famille Thione Seck jaaga ñëw ñoom ñëpp ñu taxaw tey ñu dem ba xew wi jàll lépp génn ku ne di yàq sa morom lu mel ni xeme xanaa kon xew wi lañ doon xaar yàq de ban sens la am ñuy leeral yëpp suñu yoon nekku ci yi ñuy génn ci internet bi ni di ko yàqee doomu aadama yi suñu yoon nekku ci ndax kaay ma wax la nag koo téye kayam mi ngi ak sa livre bu fees dell paqueté ko téye yàqante bi amul solo te fii Sénégal lañ ne ku ne am na luy nëbb ay yàlla suñu borom bu génnoon wax allahu akbar borom mbaar mii bu génnoon rek ku ne mën a tayi sa vidéo dagal la ko kenn dootul ngaan ku ne da ngay niir sa bopp ndaa ko dugg ci biir néeg ni bat li mu xam a bari lan moo tax sénégalais lu ñu xam ci nit ki rek il faut ñu génn yàq la fii ku ne am nga luy nëbb muy man muy yow muy keneen ñëpp am la muy nëbb kon nag bul ni man sama xewu doom ñëw na rek xew réussir na neex na ñëpp gis nañ ko bëgg ko site internet yi jaar fa xale ba sañse tar ànd ànd ak jëkkëram mu neex lool nga génn secret yëpp lu ngeen mës a dund ci àdduna ba sens la ñu lu suñu yoon lan mooy suñu yoon ñun dara am na doom ak amul doom ak fee lañ ko tëddee woon ak fee ñun suñu yoon newu ci privéem la pour nga yàq ko taxul ñun dara tax maanaam ñun taxul suñu yoon ne ci boo ko waxalee lu baax ñun ban pour man fi mu toll nii génn waxal nit lu baax laa lay gën a nawee que génn di yàq nit ki ndax fii koo yàq boo amul lu mu la wax sax mën na laa sosal loo xamante nii weej bi ci tongtee jamono jooju lañ toll taa bu jigéen da maa gis a TikTok may lëmbe man gisoo ma wàññi internet noonu moo tax loolu damaa bàyyi ma lii fi xew ni xaw ma ko lii fi xew góor dëgg du ko dund wax ju bon du ñëpp ko nangu wax ju bon du ñëpp la ko seen yaram du dund man TikTok bi mu génnee dama ko jàppe woon xëy na kaf ak rey am lu la jaaxal nga génn live ci nit ñi waxtaan ci mu jeex mais ba ma demee ba gis ni tey bu la nit tooñee sax nga mës koo xamal ni yow àndoon nga ak moom fii sax da ngay daal di génn publier loo amoon wala ngay wër di gëstu ay nit di leen neexal ñu lay gëstul ci moom lu ñu mës a jaar ci moom pour publier ko wala ñu lay monter génn say taat yàq sa àdduna lan moo ko fi jar maa reculer waat ndànk toog lëmbe gii lii ma gis nii billaay wallaay ku moytul internet bii billaay wal liñ fi war a jël mooy internet bi mais loolu du yomb de non du yomb parce que ëpp nañu doole mais li gën a garaaw mooy TikTok bii na toj dëkk bi ndax léegi lu naqari nit fa nga jëm lu ma xamante ni tey war naa la ko wax oo ma ko ma fay la yow xëy na mas nañoo ànd wala nga xam ci man dara nga fay ma xaalis ma dugg man pour yàq Mbodja Mbaye Awa Baba Thiam mi ñun lu suñu yoon ci privé ban njëriñ la ñu amal léegi nag yow nga génn privé jàmbur waxkat yi ñecca wax ca wax a wax ba yenu ca ay paani bàkkaar yu xamul tus pour lan te yàlla mi tiim ñu ngay bokkatu ci néeg def fa la neex wala nga ànd ak góor dugg ci milieu bokkatu fa def fa la neex yàlla def guddeeg bëccëg sàkk jaama mi xam li na ci ñoom xam seenum xel xam seeni jikko xam seenu ndëngte xam seenu jubte mu tiim leen nga ne foo xamante tey ji bu ko neexul kuttu la fa léegi nga dee doo génn mu bàyyi la nga génn sangu ba set sol sa mbubb ruut xuutari génn mun a pat léegi yow loo ma xamal man bala nga am jàmm weer ma lan mooy loolu lan moo sunu yoon ñun ci problème yi jàmbur fii ku ne am nga la doy ku ne yor nga juróom benn kilo yoo xam mi ngi sa biir kër gi boo ko làqatee daru ñun ñii di wax sax ñu ngi ay problème yoo xamante ni wallaay asi mi ngi suñu biir kër yi kon waxkat boo gis am na lu mu war a wax dañu bàyyi weerante bi amul solo yàqante bi amul solo surtout nit xewal doomam xewu rëy ñëpp teg seen bët amoo dara loo koy wax lu génn ku ne naan jaaroon nañ fii ak amoon nga doom fële ak am nga doom fële nañ am fanweeri doom lu suñu yoon ñun ku nekk noo ko natt bu la yàlla teg ci kaw suuf loolu ngay dund kon nañ bàyyi yàqante bi amul sens àdduna bi tukki na waaye man lii ma gis nii léegi dama koo xamante da ngay dem sax léegi yow taabu jigéen dañoo tool foo xam ñi may too audio ñi may too WhatsApp de
te WhatsApp bi xew léegi sax am boo bësee mu def appel vidéo dee toj dëkk bi ku koy def yaramu neen xamoo foo jëm ñi metu ñoo audio wóolootoo kenn da ngay audio léegi supprimer léegi man ñu bari banañ ma ci dama lay audio léegi pare supprimer audio bi nga naan boo jëmbay xanaa danga maa wóolu dugguuma la damaa jommi ndax say audio léegi koo wax léegi mu jël ko transféré xamoo koy waxal wóolootoo kenn ñi meetoo kenn foofu lañ toll dañ bàyyi yàqante bi amul sens fii koo tee kayam mi ngi sa livre tali yàlla xam bari na dëgg la yàlla xam bari te yàlla daa maandu bari tamit te yàlla daa maandu waaw dafa maandu tiim la nga ndeysaan nga nekk sa neex waay des fois tarkal la nga am foo dugg foo xam ni ngir yàlla tàggatool dama sonn génn xuutar yàlla ni patt di la xool yow da ngay wéer boo dem Allah akbar dara waar ngir yàlla tàggatool dama sonn tàggatool mënatuma tàggal mbokki internet yi taaw bu jigéen kontaan naa di nuyu waa site bi yëpp nag rawatina sama taaw bu góor bi muy Omar sama taaw sama xarit tarkalla maa ngi koy ziar bu baax a baax di kontaan nag ni ko kii moom këram la moom fu mu soxlaa Mbooja Mbaay fu mu ko bëggee da koy am nu mu ko neexee ndax mooy sama doom di nuyu ko xaritam bi wànda caméraman bi Ibrahima maa ngi koy ziar bu baax a baax di la wax ne beneen yoon lay daal man maa ngi nii Saara yaay Ndagara wala xam naa man moom kat man nit mu dootu baax dara lu ma saf xanaa sama taat ci biti yàlla musal loolu moom yàlla bu mu am nee naa leen saa su nekk nii rek lay demee di xooli leen di neex rek ñu leen ciy doxal ñu leen tey ki nga xamante ne moom moo di Tata Mbodja nag moom bu ñu ko waxee gis ngeen ko moom ni muy doxalee affaire am ay waxtaanam day neex day am solo te tamit nag day am jàngale de may wax sama mbokku jigéen ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax di ko gërëm également ci disponibilité bi ak tamit li nga xamante ne moom la ñu permettre tey ñu ñëw échanger ko ak moom macha allah di gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa àndaloon muy ki nga xam ne moom di Omar ak Ibrahima Farouk mu Serigne Sali moo leen nekk leen ci micro bi di leen jox di daje ci yeneen i émission ak yeneen i invité Inch'Allah, d'ici là, portez-vous bien et restez escortés sur les programmes de Dakar Plus et Rewmi Net. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.